yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni maa ngi góor gu ëpp chance ci am lu kum soo Vision TV 313 comme ni ñu koy defee chaque week-end fekk événement fu mu nekk wanal leen lépp lu xew ci événement bi dañ la ko tegal tey nag ñu ngi fii ci kër gi nga xam te ne mooy Seydina Mboup pour ñu ko xamul doom la ci nga xam te ne mooy suñu papa Laye Mboup ak suñu yaay Fatala Ndiaye yaakaar naa ne moom su woyee war naa woy su woyee war naa woy ndax dañ ne doomu ñay moom ñaanal ko rëy leen ñaanal ko gudd fan la ñuy wax bu ko ñaanal rëy aussi ku juddu tàgg bu daawalu jaaxale mbokkam kon kii bu woylu war naa woy ñu bàyyi ko mu nuyu après ñu xuus ak moom tuuti nuyu nañ la waaw maa ngi leen di fay ñuy Tafa Mbaye sama xarit sama grand di nuyu sénégalais yëpp di leen xamal ni Seydina Mboup laa tudd comme ni nga ko présenté di doomu Laye Mboup ak Fatala Ndiaye dëkk Parcelles juddoo Dakar yaroo Louga dëkk Parcelles loolu laa la mën a wax daal pour l'instant. pour ñu xamul Seydina Seydina Mboup. waaw non Seydina mooy benn xale rek boo xam si mi ngi juddoo Dakar bi mu amee 1 an ñu jox ko maamam Louga mu nekk fa ba 2007 2008 mu ñëw Dakar Parcelles fekk si fi yaayam di ko gunge ba suñu borom def li gën si moom ma toog fii tamit xaar yàlla nekk ak suñu borom waaw loolu mooy Seydina ba pare jaar ci ay groupe tamit ay groupe folklore bu mel ne cercle de la jeunesse de Louga jaar ci groupe folklore bu mel ne Ngalam ñu yóbbu ma bitim réew sànni ma fa xam nga ma toog fa mais léegi ma bëgg a ñëw toog Sénégal comme musicien comme chanteur bëgg a buuxante tuuti. ci loolu la ñuy ñëw nga dem bitim réew pourquoi pas Modou nga da ngaa ñëw da ngaa jël donn bi wala ambition nga am pour woy bi. non woy bi non donn mën naa am nag donn mi ngi si parce que tamit bu fekkee sa yaay ak sa papa dañuy woy deret bi nekk ci yow mën nga ko donn nag mais tamit yàlla dogal xëy na may woy mais loolu yëpp bi ma ko donnoo pare di woy may jàng boole ci nag pour parce que musique bi tamit loo ko doon tamit da nga koy jàng da nga koy daan parce que nag lu waaye doonul taalibe doo doon sëriñ waaw ba tey xëy na am na nit ñoo xam ne ñu ngi apprécier alhamdulilah xëy na am na ñoo xam ne apprécier wul mais bëgg nañ ko daal ñu ngi koy def. yaa ngi ci ban label nga nekk wala nekkul ci benn. waaw non maa ngi benn label nag waaw maa ngi jóg benn label bu PMC koo xam label boo xam si vraiment sama xamante ak moom ñoom sax dafa doy waar parce que nit mënu la gis rek ci YouTube bi apprécier woo la téléphone Paris fekk ma Sénégal mu woo ma ni ma daal vraiment dama la gis ci YouTube bi nangam bëgg naa ñëw Sénégal daal nga seet si ma ñu toog waxtaan. ma ñëw ñu toog waxtaan mu ni ma loo bëgg a def parce que da nga bëgg a way nangam naa ma ni ko waaw non man waykat laa mais nag comme damay voyager di dem di dikk xam nga maa ngi way fi ma nekk mais Sénégal comme du ma fi toog lu bari vraiment mu ni ma non man damay def ci yow xaalis nga way déjà muy lu rëy ci man lu ma jëlee kaw nag quoi parce que koo xamul ndax am na talent wala dara nga def ci moom loolu mais yooyu yëpp daf maa yokk jom quoi waaw dama yokk jom ba noonu la demee daal waaw noonu la demee. bu dee talent moom mu ngi fi ndax démb ba ma déggee sa baat ba nga yuuxu ñu bari dañoo daan ko ci mel ni DG moom xol bi sedd na guy nee na ma booy bi dafa mën a woy rek kon nañ la ci booy bu xool est-ce que doo nuyu gars yi xaw leen laal tuuti nii. waaw non mais xaaral bala ci DG pare parce que moom daf maa fan quoi nag. dara fan non daf maa moom sama yaay la fan Tafa Mbaye moom sama mère la fan quoi. waaw. xëy na faawul Seydina parce que dafa mësuma gis nii ci scénario xëy na wala xëy na gis na ma si télé bi quoi mais moom sama mère la fan xëy na nag ñoom loolu ñu fanwe mère bi paa bi ndeysaan dañuy defee ni lépp mi ngi ci doom ji alhamdulilah yooyu yëpp daf may yokk rek courage yokk ma doole pour ma mën a def job dëgg waaw léegi nag waaw ma mosal leen parce que mosal leen mooy comme xamuñu ma parce que ñoom c'est sûr ni Laye Mboup lañ fa ak Fatala Ndiaye mère bi moo tax boo leen di mosal rek mosal leen ci woyu paa bi quoi waaw yéene yaayoo bëggeel metti na
kaay ñu bëggante taala tey weccey xalaat yaay mooy jàmmi borom ma xaaroo dafa metti te yàllay baal doom ci waajuram ki la bëgg-bëggu ko te ki la bañ dafay feeñ ju ji ko ki la bëgg mooy ki la sonal ki la bañ ngala moom mooy ki lay noppal bëtub bëggee laani xoolatul melo daf lay méngale giir gi gën ci giir yaay am jàmmi borom ba waaw loolu laay mosal ari baba ko mën a c'est toujours après dañ koy yeggal fee nga xam te ne mooy trop incha allah lépp lañ leen jox intégral lépp lañ leen jox incha allah soobee yàlla lan ngay waajal den kenn du bëgg ginaar bañ a nenam waaw non li ñi ngi waajal nag moom ay affaire yu nice ñi ngi nar a dem tropique léegi rajaxe ko léegi nag incha allah léegi yi ci des nag asiwul waaw single génne album waaw ñi ngi waajal lu rëy c'est que nag comme dañu nekk ci benn ci Covid bi yu ci bari moo ko kale mais occasion la mu may nañu temps boo xam ñi ngi job li ñu war a job ba incha allahi rabbi li naan ren bu naree ñaaw yàlla na mel ne déwén wax ren bu naree namee ñaaw yàlla na mel ne daaw xawma mais non ren moom bu mu nuroog benn année waaw déwén ren bu namee ñaaw yàlla bu mel ne dara kon déwén yàlla na dàq yàlla indi ay xéewal parce que nag ndogal moom fu mu amee rek am mbugal ak ay yooyu xéewal ciy topp j'espère que 2021 yàlla dana indi xéewal yi nit ñi dundaat musique bi dundaat yeneen bége incha allah kon noonu def tàggu doon da gudd na te dañoo def fi nga xam ne mooy tropique ñu bàyyi la nga tàggoo waaw damay tàggu ñëpp ñi ñuy seetaan ci site bi di leen wax ni abonné leen seetaan ko parce que am na solo ndax ki ko yor doomu Parcelles la di ko ñëpp xam muy Tafa Mbaye 313 no di liggéeykat waaw di doomu Sénégal di doomu Sénégal di macha allah di ko nit ku ñu fonk parce que man dam fi laa dëkk chaque année dafiy organiser di fi waay Iran Ndaw ak ñëpp kon dama bëgg ne ko ñëpp di seetaan jàppale ko mu jëm ca kanam ndax bu avancé Parcelles avancé Sénégal avancé amin kon foofu lañ koy ndar képp nee na dañu continuer tropique lañ jëm acca ñu dem vamos